ça va jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk si réew mi ak si bitim réew tey nag ñoo ngi toog fii jàmm gën la temps que Liss Ndiago di ñëw parce que kenn ku ne xam ne na dafa sonn dem dallu ji dinañ jël Laurent nag waaye kii ñu toogal nag xam ngeen ne mooy Liss mooy Laurent parce que seen grand frère la mu nekk ku leen jàppale sonn ci ñoom trop di leen accompagner yaakaar naa ne buy ñëw ci terrain bi nag doo ko xàmmee ak boo ko fekkee nii mu toog parce que ku yaru la nekk nit ku am sutura waaye bu wàccee ci terrain bi nag gaynde lay doon day couvrir ay rakam les grands ñu nuyu la bu baax bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi ñu jubli ci liggéey bi ci Gaston Production. maa ngi leen fay di nuyu ñëpp. di sant yàlla bu baax nag di ñaan yàlla yokkute di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàlla. amiin amiin. nan ngeen doon waajee combat bi seen diggante ak ki nga xam ne mooy Zoss. Zoss. Zoss dañoo préparé rek. yëkkati kàddu gi. dañoo préparé comme préparation bu nga xamante ni mooy que ni moom bokkut ak adversaire yi ñu daan bëre. adversaire bu nekk rek ak lu nga war a bëre ak moom ak lu nga war a liggéey. booy ba mu ñëwee gis nañ ne am na changement. màgg na si bind am na doole. am na maanaam yaram bi moom na ko daal. ok Liss Ndiago lan la gënoon di travail parce que dañu gis mu évoluer comme ni nga ko waxee ci wàllu doole maanaam benn évoluer bu gaaw quoi lan la doon entraîner. Liss tey boo xoolee làmb yi li mu si liggéey. daa jógee si combat récupéré wul sax. waaw 5 mai. ñu tegaat ko ci. ok. bañ ko tegee boobu ba nii ñaari séance lay def su ma leen waxee Liss que ni bañ ne suba la combat bi samedi boobu suba ñu ne suba la combat. Liss man maa ko jëlee ji sax. mu entraîné ji. dama ñëw analyse ñu ne ma Liss de kenn xamul fu mu dem nii ma woo ko téléphone ñu ne ma Liss a ngi salle bi ma jàgg ko ñu dem jëli ji ko na ko kaa yow tey da nga war a entraîner. vendredi tam noonu la def. ça veut dire kon am na lu mu bëggoon. maanaam ma xam ne kii daal décidé comme ni mu décidé woon contre kii. Pokola. te mbër boo décidé rek lépp day yomb. ok lépp day yomb Liss heure entraînement même buñ ma gisul duñ ma xaar. ok léeg-léeg damay ñëw fekk ñu dem ma jël oto fekk leen dindi léeg-léeg ñu jiitu ma saal ma fekk leen ko. ok te buñ demee ba ñëw ñu jël ko tamit science bi. entre kii boxe xeex. mooy loolu daal liggéey na si làmb ji parce que liggéeyul woon pour làmb ji nii. ok combat bi. ok xam naa dina ñëw foofu nga fàttali gars yi. ñi xamul lan nga bokk ak Liss ak Laurent. Liss kër gi boo fi duggee mën nga xam ku bokk ak ku bokk mais ñun ñëpp a bokk ndey ak baay. ñun ñëpp a bokk ndey ak baay mais mag Laurent ñoo bokk yaay. mag Liss papa lañ bokk. yaa ak Laurent yéen a bokk ndey ak baay. ñoo bokk ndey ak baay Liss ñu bokk papa waaye boo fi ñëwee da ngay yaakaar Liss doo xam bu la waxul doo xam waaw Liss nga gën a kii quoi. waaw ñëpp loolu la ñuy wax. mais lan moo waral loolu. yàlla moo koy def si xol. c'est-à-dire ñoom ñëpp laa boole jàpp. mais Liss yàlla da ko xiir si man maam moom da koy wax. mënul def dara sans man. ndeysaan. moom daal te lépp lu ko métti wala lu mu bëgg a wax nit sax. ci man la koy jaar day ñëw ba ci man wax ma ko. ma ne ko bul wax mën naa wax. ok ma dem kii. ok bi muy dugg ci làmb gars yu bëri dañu yaakaar ne woon du sori ci làmb parce que tollu toon nii comme ni ma koy wax à chaque fois bi muy bëreeg Boy Paul. Sangomar Rendi Sega ba ci général Kayre ay caatu rëbës ay Tafa Mbër Ardo ba fii mu toll tey nga xool ne bokk na ci ay moromam ñi gën a populaire ci làmb waa làmb commencé nan di ko nangul de lan moo ko may lool. lu ko may mooy xam na ku mu doon gëm boppam. yëkkatee kàddu yi. Liss mooy xam na ku mu doon ba pare gëm boppam ñu mu dëkkal di ànd ak moom xam ko xam kan moom kan mooy Liss. xam lu mu capable ak ñu ne si moom Liss doole ji moo ëpp jëmm ji. ok. Liss tey ñu muy jàppanteel moom. ci contact ak lu muy sëfoo lu muy tegoo. ñoo ëpp Zoss ñoo ko gën a diis ñoo ko ëpp doole. ok maanaam ñu adversaire yu ñu koy yu naan ñoo ko ëpp doole. moom ñu muy jàppanteel ñoo ëpp doole ñun. ok. foog nga xam ko nag wala nga fekkee. kii dara jooma ko si làmb. Liss. waaw parce que bëgg na entraînement bëgg na làmb. dana lépp looy yëngu rek da nga si am ambition. waaw. ok mais est-ce que combat bi ni mu jeexee séntu woon ngeen ko noonu. si ñun xam nañu sa waay bu jëlee ko Liss day wàcc. ndax lan.
liggéey nañ si en même temps xam nañ ne carrément amul garde moom. Zoss day am erreur si côté xeex. ok liiroon ngeen loolu quoi. waaw loolu liggéey nañ si bu baax. ok lamb ji jeex mobilisation bi macha allah tous bi macha allah ambiance bi macha allah mais instant yi nag gis bokk na ci gars yi de fan ngeen jëm coow li de bari na. ah ñun moom gars yi la ñuy déglu rek ñu wax ñu buñ ñu waxee daal ñoom ñoo yor lengay ñoom ñoo yor seen xaalis di fay amateurs yi ñoom ñoo xam combat yi ñu bëgg. ñoom ñoo koy wax promoteur dégg ko xam ne lii moo leen mën a fay. bu ñu proposé mu arrangé ñu. bu ñu proposé mu arrangé ñu. bu ñu fayee lu ko xamante ne mooy àq ak yelleef. yu bëree bu ñu fayee lu ko jarul sax ñun jaral nañ ñu année balance. ok mais xaalis ngeen di bërewaat. xaalis mooy tax ñu bërewaat bu bëri sax. ndax booy bi daa war a dépassé fi mu nekk. booy bi dafa war a am lu mu moomal boppam. booy bi daa war a réagir lu bëri daa am ñu mu war a dimbali. waaw. te fay ñu ko dara lu ko jar. ah ñu ngi leen di fay nag de. non loolu taxul ñuy wax maanaam gis nga marchandise bu nekk daa am lu muy jar. waaw loolu de am na. mais kii dafa doon marchandise bu nga xam ne fay ñu ko. prix-am. ok ok léegi démb dafa daan. Zoss dem ci supporter Ada Fass ne leen maa ngi jéggalu def leen nii nañ ñu fay xaalis ñu bëri moo ko wax de. waaw te mu ngi leen di wax si biir wax. waaw gàll na leen de. parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy liggéey ay ndaw lañ tey bu làmb jeexee ñoom ñaar fi ñu dajee jàmm la ñuy sekk mais li ñuy def nii maanaam dañuy. projet kay ñoo fi yaraat coow Balla Gaye Modou Lo moom laay wax projet la ñuy defar bu nga xamante ni ñoom ñoo koy liggéey li ñu koy liggéey mooy comme jaay buñ koy teel a jaay nii mais du question que ñoom ay noonu lañ du ñu ay noonu dañ koy jaay pour mu jar tey bu Ada Fass amoon problème day métti Liss bu Liss amoon problème day métti Ada Fass après ñoom ñëpp ñii ay mbokk njaago de bi mooy loolu Ada Fass samay jarbaat lay àndal ak kan samay doomu mag dëkk ñaari tali kër bu ma juddoo ok keroog ba ñuy ñëw di ma fekk si Baye Ndiaye. mu ngi ànd ak moom ñu toog di waxtaan sama. ñoom ñoo ñu mën waxtaan toog ma toog sama jàppaat waxtaan kon pour man làmb la woon rek. moom dañ doon xool nuñ koy jaayee mais peut-être tamit ay xale lañu duñu xam nuñ ko war a doxalee ba léeg-léeg heure de ama mais nañ jàpp ni. buñ bëreewul. seen xaalis mu ngi yàqu. buñ bëreewul seen xaalis mu ngi yàqu. mais combat boobu est-ce que jot na te bu ñuy bëree nag. waaw ñoom ñaar ñëpp buñ dof. duñ dof. bu ñu dof sax dañ leen fay lu ko jar bu ñu leen ko fayul buñ ko sax bëree ñun moom fi ñu ko réparé nañu buñ ñu fayul lu ma bëgg si làmb ji bee boo ñu bañ ñu contacter mais duñ bëri. mais loo bëgg ci làmb ji parce que ay millions lan la fay sa combat contre Pokola xaalis bëri lañ la fay. ëppul 10 millions. ëpp na 10 millions. xale la waxal ak kii waay. mais. yow sa contre Pokola ëpp na 10 millions nga naan nañ ñu fay xaalis. Liss macha allah kase bi yéeg na de. Liss luñ ko fay lu ne rek. da ko mérité mais fayaguñ ko lu ko jar. mais bii dégg naa ëpp na 14. ah waa li ngay wax. yow bëgguma ci sori sax. ah non ah mais. waaw yoo xam ne sa waay. ah xanaa ñaata ngeen bëgg yéen ak Ada Fass ñu fay leen lambi àdduna la de. booy. non waxal man moom côté boobu moom xam naa ne am na yoo xam ne booy. non Liss préparation si lamb lu muy def. war na dépassé lu bari. loo ko fay lu ne. Liss loo ko jox soo ko joxoon 17 millions. yàlla xam teg na si 7 millions wala 8. ok yéen Liss est-ce que gis ngeen lu muy génne. bu baax. est-ce que gis ngeen ko. wala préparation loolu pour wax la ni. préparation Liss dafa métti. déglu ko acca. pour wax la ni. Liss daa bañ avance 20 millions. daa bañ. 20 millions. ci ban combat. combat 20 millions. bëgguma wax nag. nee na daa bañ combat bu 20 millions. waaw comme boo may wax ay 14 millions ay. ay ree laa lay def. voilà. man combat la bañ 20 millions. te boobu bëreegul ak Zoss. boobu bëreegut ak Zoss. bëreegul ak Zoss. non bëgguma. mbër moo fu mu dëkk non kàllal rek bul joxe tur fu mu dëkk. côté bële Dakar du ma joxe daal en tout cas daal ku ne xam nga ndax déggoon ngeen média yi ku ne di wax. mu bañ mu récité 20 millions ñëw bëreeg Zoss. parce que combat du combat 30 millions sax du combat gi. mais tey daan nañu. ñoom luñ doon bañ. luñ leen proposé ñu koy bañ. buñ ñu fayal duubalam duñ bëri. buñ leen fay duubalam. waaw mais instant yi bu dul Ada Fass kan mooy adversaire am. Lac Rose. Liss xale la bëri na fay adversaire. Lac Rose na pare. xale la daal lii bàyyiwu kenn. duma turu kenn mais bëri na. ay Ada Fass adversaire yu mu war a bëri. xoolal nag jaal fee ni jaal fële ñun Lac Rose
lag lan. Lac Rose na pare. sa waay. ku dul Lac Rose bu bëggee sa xola keneen ku dul Lac Rose pare nañ mais Lac Rose na pare. waaw Lac Rose ak Kanaat. bëri na ay adversaire daal ah. yéen xam nga ni ma lay wax. Géejawaay am na fa adversaire. Géejawaay. fu dul jàmm Géejawaay fu dul jàmm nga Aliou Seye non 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 Géejawaay kan. Aliou Seye deux am na fa adversaire. Aliou Seye deux. Aliou Seye 2 am na rakk yoo mën a bëre. si lamb lañ ko teg. Aliou Seye 2 si amee lamb lañ rakk. ko teg Aliou Seye deux. waaw Lac Rose. léegi combat kii Balla Gaye Tapha Tine ku daan li. garab bi nag bataay lay def quoi. Aliou Seye deux. boy non attends. Aliou Seye deux. Aliou Seye 2 am na ay rakk yoo mën a Aliou Seye deux. am na ay caatu daaw dafa. dafa déggoo ma. waaw dama la ne booy déglu leen fii. déglu leen waa. combat Tapha Tine ak Balla Gaye ku daan lis mu ngi ci. ayca mbokk yi mi ngi noonu ci kanam tuuti dinaa jëlaat mafia bi ñu wax ma fan la Liss Ndiago jëm comme ni ko grand frère bi waxee daa nekkoon ci yoon sax mais jox nañu cër bi ak sutura bi lu mu tàng-tàng bu ma ñëwee ne ko grand nii day dal kon di leen jox. mais Modou maa xam ne dinañ topp kaaw 20 millions yi. non kaaw 20 millions yi kay faaw ñu traité ko. ah grand bi da cee nanguwul wax kat nangu ci. non daa junj xam nga moom nanta la. yéen même bu ñu waxul xam ngeen lépp luy daw. Liss kese moo doon tolluwaay 40 millions. maanaam ñun jamono Liss kese moo doon tolluwaay 40 millions. ñi ñuy fay mbër yu mag yi ay Modou Lo ak ay ñoom Balla Gaye nañ ñu ko fay. ndax ñun li ñuy dugal maanaam si mbooloo. jar na kese 40 jéggi na dayoo. maanaam Ama ëppale wuñu mbooloo. Balla Gaye ëppale wuñu mbooloo. Modou Lo ëppale wuñu mbooloo. fii kuñ fi ëppale wul mbooloo yow ëppale wuñu mbooloo. Liss mooy borom dëkk bi. suñu avance mu ngi si loxo mbër. suñu avance. ñu ngi suñu avance. mu ngi si loxo mbër. Liss war na mën a fay ak mbër 40 may millions. ñu nag. instant daal jot na avance. mbër daal jot na suñu avance ba pare mbër bu war a bëre ak ñun. jot na seen avance. voilà mais wax bi lañ bëggul mu jug kaw. mais mbër boobu bëri na démb. ah moom la rek de mais xam naa ne staff moom dinañ am problème. ñun daal ñu ngi taas ak yow. ay lii xeeñ. ay lii xeeñ. gars yi ci kanam léegi. ñun daal.